li sëriñ bi waxoon fee rek moom lay leeralaat fii bala maa àgg ci leeral loolu damay wax tuuti ci mbirum sëriñ Touba. sëriñ Touba boroomu may la boroom sañ-sañ la du ku ñuy xalaat ci xel du ku ñuy nattit ci yi ngay gis wala ya nga xamoon wala ya nga déggoon ndax kon doo ko gis dafa wax ni wa am si yun siini bi yow mii wa bi xad damay dox man taxawuma damay dox taxawuma lu taxaw ci sama kanam danaa ci jaar jàll lu ma téye ne doo demit danaa ko fil jàll ku dugg nag ma yóbbaaleel mu ne sama tey june day gën sama démb kon li ñuy wax taux de croissance ci doxinu murit moo gën a gaaw ci croissance yi ñu am xam yépp doxinu Touba da koy firndeel ndax 12% lay màggee nu Touba toll ren dollil fukk ak ñaar ca limba bu déwénee moom lay doon million nga dolli ci 12% ci million day bari bu déwénee nga lam doon nga dajale ko dolleti tollu na toll loolu mooy doxinu sëñ Touba da koy misaal dafa am yett yoo xam ne ñi ko yàlla may bariwul te may na ko sëñ Touba sañcub dëkk mu màgg ba rëy sañc dëkk laa wax mu màgg ba toll ni Touba toll kenn mësu koo def ci àddina laa wax ci àddina mëstam diir bi mu ko sañceeg léegi ak fi Touba toll benn dëkk bu gaawee noonu màgg amul jur doom jox la sëñ Touba ko moom ku jur da ngay jàng la wala nga denc wala nga yar waaye jur doom deret joxe sëñ Touba ci mayam la bokk lu waaye am da ngay denc waaye ñàkk joxe sëñ Touba ko moom lañ koy defal moo tax Touba liggéey bi di gaaw joxe bi di gaaw te li ñuy joxe ñi koy joxe duñ yëg ne ñu ngi koy joxe ki ñu koy jox rek moo xam ne mi ngi fi waaye luñ joxe fàtte nañ ko looloo gën a jafe doon loo xam ne yëgoo ne doon nga ko ne boo ko doonee da ngay boo ko yëgee da ngay yëg sa bopp boo ko xamee waaye boo yëgut ne yaa ngi dem foo tollu yaa ngi dem moo tax kon liggéey bii nga xam ne ay liggéey da koo jëkkoon ya ko jëkkoon am yu ko jëkk ya ko jëkkoon am yu ko jëkk ñuy toftalonte di toftalonte te bu ñëw gën morom ma bu ñëw gën a rëy morom ma tey jii lenn la ci lu sosuwaat loo xam ne màggaay yi liggéey yi nga xam ne dañuy am moom la te bu àggee lu ko gën a rëy amati sëñ Touba ni mel kon sëriñ bi nee na li ngeen dajale woon ba mu naroon koo liggéeyee moom mi boroom réew mi mu wax yéeneem dugg ci biir liggéey bi kon boroom réew deesu bokk ak moom ndab nañ ko ba mu dem moom nag li taalibe yi dajale ak ni ko taalibe yi yaakaare dugg na ci biir loolee li ma waxoon sànq sëñ Touba saxaar la guy dem ku taxaw nag dugg dalay yóbbaale kon yàlla na nu yóbbu nun ñëpp jëf ji ngeen fi yéene yow ministère bi ak ki lay yabal jëf jooju yàlla na dugg ci saxaaru sëñ Touba ndax kon day àgg yéen taalibe yi nga xam ne it yéen a am seenub sëriñ mu jaral leen lu ne te sëñ Saaliwu damaa wax ci bi may ñaan fee wax ni sëriñ Touba dafa wax ci wala xadd karam na dafa jëkk a wax sax ne sama mbir dafa mel ne soru rabal wu ma rabb li des ci àddina sama mbir dama koo ràbb taxañ ko bis bu ñëw ma tàllal fekk rabboon naa wax la cay xew ak na muy mel bu waree ñuul soro bi day ñuul bu waree weex day weex moo tax tey jii ma andi ñaari bayit yoo xam ne tayee ko taxoon a jóg sëñ Touba dafa wax ci wala xadd karab naa ne maa ngi lay ñaan li ma bëgg Touba nga mottalil ma ko mu waxati ci nooru daare ni ne maa ngi lay ñaan nga ñaanal saalihu mi nga xam ne mooy mottali li ba bëgg Touba kon loolu sor wi mi ngi sog a tekki ko tey la ko tàllal la muy tàllal bu subaa nag nu bokk ko gisati kàddu yi dama ko jiital ngir ñii fi teew
te ñu terale nu ñëw teew terale ko sëriñ bi terale ko murid yi terale ko Sénégal moo tax ma bëgg kàddu gu ñu xam jib fi sëriñ bi teewuma fii ngir di ko wuutu xajul ci man moom daf ma ne boo wootee ba ñépp wuy si la yaa war a dajeeg ñooña wax ak ñoom sant leen mu am ngànt mu ne ma na nga dem santal ma taalibe yi santal ma bokki jullit yi nga xam ne ñëw nañu ànd ak nun ci bis bi santal ma mboolem koo xam ne it defoon na loxoom ci màggal gi te ñu bari lañu waaye ginnaaw nguur dafa ëmb lépp mu ne nguur gi def nañ ci seen loxo kon ñi am ay man-man ci yéene ak ci jëf ba jëf ko ci ñooñu it sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant màggal gi nag day gan goo xam ne mooy andiwaale sëricam mooy yor boppam bu dikkee ndax li tax màggal dox li ci jiitu mooy nekk fa fekke ko di dund te kooku yàlla moo ko yor bi ci topp mooy nga am wërsëg woo ko defee loolu it yàlla moo ko yor Sëriñ Tuubaa def ni sunu boroom yaar séddu ko kenn da ko yoral boppam man gi ak tal gi mu ne keroog xeexu Badar saxaaba yi li ñuy baax baax bu fekkoon ne yàlla teg na ci seen loxo man ak tal Abu Jahlin du añ du reer du ko tal te keroog moo leen dàqub añ dàq leenub reer te gëmut yàlla kon nun taalibe yi nu sant yàlla ci man gim nu ko manloo ak tal gim nu ko talloo ci doole Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa it dafa liggéeyal yàlla lu bari sunu boroom it fay ko loolu rekk la liggéey ak pay leneen li ci topp moo di moom amulu dig alladina yuriduna wajha allahi taala humul muridun kon bu fekkee ne dafa liggéeyal yàlla ba yàlla fay ko muy sant yàlla ci pay gi mu ko fay di màggal yàlla it ci jox gi mu ko jox moo tax mu tudde bis bii bisub màggal bisub cant cant nag moo gën a kawe ci yi ñuy sédd yàlla ndax boo jëfalee yàlla lu mu rëy rëy boo ko seeteeg moom moo la may la nga ko jëfal da ko moom moo tax lenn dong la ab jaam mën a defal boroomam dale fa yam fa mooy sant ko sant moo tax maqaama yi gën a kawe ci ni ñuy jaamoo yàlla mooy sant moo tax tey jii bisub sant la tudd bisub màggal yàlla mi nga xam ne lu Sëriñ Tuubaa am moo ko ko jox kon nag yéen taalibe yi nga xam ne yéen a fi nekk sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di sant ndax bi mu wootee wuy si ngeen yéen bokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi fi sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di sant ndax boole ngeen ci seen bopp te du tey ngeen ko jëkk a def yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci yeneen réew teewal fi seeni réew muy ambassadeurs yi ñooñu ñëpp it tàbbi nañ ci biir cant gi mboolem koo xam ne jëf nga fi ak fu sa jëf mën a bàyyi ko te réew mu nekk la ëmb lépp ci biir réew moom mooy nguur gi kon loola cant googee ci loolu la tabbi wax na ne it naa wax taalibe yi ak képp ku dikkoon fii wax ne yewi ko gi mooy bis bii daf leen a waroon a sant
nuyu leen sant leen yewi leen kon yewiku gi moom lay mujje nee na it mi ngi leen di ñaanal ñaan gi nag lim ma ko sant tax ma sañ ko kon maa ngi ñaanal képp ku fi teew ci turu Serigne Saliou assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa sunu waajur sunu yaakaar a Cheikh Saalihu Mbakke waxoon naa fi daaw ne jarul benn taawil dafa am ngànt waaye moom mënuma ko wutu du pouvoir bu ñuy délégué ndax pouvoiru Serigne Touba fajug aajo la xetti li àddina ak àllaaxira ak yeneen kon yooyu du loo xam ne danga naan nit demal wutuma ci waaye dafa am forme am leneen lu nekk ci biir forme bi rek laa ñëw taxawal ko waaye ci xóotaay bi kenn mënu ko wut kon sëriñ bi wax na ne bis bii du ci sant daf ciy ndokkeel ndax sant ñu ngi koy def ci koo xam ne dafa am lu xew boolewu ca boppam te def ca lam man kon dañ koy sant waaye bu dara xewee kenn ku ne jàpp ne mbirama ku nekk ci sa mbir dañ lay ndokkeel kon sëriñ bi nee na yéen kilifay diine yi ci tariqa yu bokkul yi ak ngir yu bokkul yi ngeen bàyyi seen ite yépp dikk bokk ci mbir mi boole ci seen bopp mi ngi leen di xamal ne def ngeen la leen war waaye moom itam jox na leen boppam kon li gën a tee doy kiimaan mooy yàlla dogal na fii ci Sénégal ñi nu bokkal diine ni nu bokkee ñoom diine ni la nu bokkee deret kon nag ginnaaw sunu borom dafa wax ni innamal mu'minuuna ixwatun loolu boole lanu ginnaaw nee na it li may def ci nit ñi bañ di leen topp maa ngi ko dale woon ci aadama ak nuux ak ibrahim te loola dafay des ñu di ko donnante kenn ku ne bu deret ji jaaree ci yow mbirum yàlla ne ci yow kon loolee it bokk googu moo nu booleeti ñi ngi leen di ndokkeel ci bis bi mi ngi ndokkeel it ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu àddina kuréeli politique yi fi nekk yépp kenn ku ci nekk teew nga walla sa ndaw teew te xaj na lee bokkuñu fu ñu jëm bokkuñu ci lu ñu yëngu wante dafa mel ne bu ñuy seet politique niñ ko taxawalee li ñuy wax pyramide day jëkk lal lu yaatu di gën di sew ba benn xeer mujj ca kaw kon day mel ne nguur gi nga xam ne moo fi nekk te war a taxawu nit ñëpp te yor nguuru Sénégal mooy birig bi mujj ci kaw pyramide politique bi kon ndokkeel gi ñuy ndokkeel niti politique yi ñi ngi koy teg ci kaw birig bu mujj boobu muy wàcc nag ba daj ñëpp gannaaw bu loolu wéyee mi ngi ndokkeel itam ambassadeurs yi nga xam ne ñoo fi nekk toogal fi seeni réew nekk ne jàkkaarloog noonu kon noo ngi wax ci ñetti langue yi welcome noo ngi wax bienvenue noo ngi wax ahlan wa sahlan wa marhaban ñu ñëw ci bokki taalibe yi nga xam ne nag ñoom la seen jàmbaar xare ba dàq ñoom la seenu sëriñ liggéey ba yàlla fay ko pay googu nag moom lay sant yàlla tey jii ma bëgg nun taalibe yi nanu xam mëni su ko xam sax waaye nanu xam sunu bopp te xam lu nu sëriñ Touba defal sëriñ Touba liggéeyam boobu nga xam ne moom la ministre bi wax léegi boo gisee féetuwul ñibbisi gi
nitug yàlla fa mu gàddoo coono bi foofa lay tàmbalee bu ngeen ko seetloo sax contrat yi ñuy signante ak entreprise yi délai baa ngi tàmbalee ci bis bi ñuy signé contrat bi waaye du tàmbalee ci délai wu tàmbali liggéey bi moo waral fa mu waxanteeg sunu borom ba déggoog moom ci liggéey yi bis boobee mooy màggal ci la signé contrat bi. gànnaar itam dafa liggéeyal yàlla fekk juróom-ñetti at la waroon a doon ndax juróom-ñetti at des koo yàgg a wax yonte yàlla Moussa contrat am ak yàlla juróom-ñetti at la woon Sëriñ Tuubaa nag bi mu daataa mat juróom-ñetti at ñi ko yëram ak ñi koy fexeel bëgg mu dellu si fexe ba mu ñëw te at yi matul sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa ñeenti weer yi la décédé yaaray mën a am dellu fa nga jóge woon ba mat wala nga dem fu ko gën a woyof waaye kon weer wu nekk am at lañ koy def mu ne ko tànnal naa la nag nga dem gànnaar Mauritanie boo demee danaa la fa tegtal ay béréb yoo xam ne may yàlla ña nga fa boo demee na nga fa def lii def fa lii may ga da nga ko jël te it foofa lañ lay faye li nga liggéeye woon ci géej gi moo tax géej gi mooy liggéey bi gànnaar mooy pay gi moo tax mu ne man zanna sayri ribba aami aksashi misla masiri rasa aami jaysashi sabata kawnuhu jahulan غمرة بل هو تطيب العلي للعمرة لم يكن سير أكسش سوى جزا من لي قاد بعد وعد النجزا Sëñ Tuubaa mu ne ku yaakaar ne bi may dem gànnaar exil la déedéet dof la dañu ma exilé woon ma liggéeyal fa yàlla yàlla ne ma demal fa nga xam ne fa ngay tuusee sa sec foofa di Mauritanie béréb yooyee di Tintu Moxsin Sarsar Sahwatul Ma Xumaag ak feneen ak feneen ak feneen Sëriñ Tuubaa it xam le ne ba faw àddina yaara fi ne mayu yàlla gi ak jaayub yàlla lépp ci yàlla la jóge Alexandre le Grand sunu boroom daf koo mayoon mu am doole am kàttan jox ko ay sabab mu topp sabab yi loolu mooy wàllu àddina moo am ñoo xam ne daf leen a may luy bàyyi ko ci moom te day dem àddina ak alaaxira mbirum Sëñ Tuubaa itam bu nu ko bëggee natt ci yi nu xamoon ak yi nu fekke woon du sotti yetta am ci lislaam lu araam ak lu dagan ak loo xam ne bu la neexee def bu la neexee nga bàyyi su ngeen di dem Ndakaaru ba agsi ci croisement Cambérène code de la route dafa wax ne feu bi bu rouge taxawal bu wertee demal bu jaune defal ndag kon ku jàll feu bu rouge dangaa tooñ la ca war xam ngeen ko bu wertee nga taxaw la ca war xam ngeen ko boo defu ndànk waaye li ëpp bu ngeen fa demee da ngeen di fekk su ñi waxoon loolu ñoo fa yebal kenn nit mu taxaw ne ko lijjanti dafa bokkut ak loi dañ ko naan seetal nuñ mën a lijjantee ba circulation bi jàll moo tax da ngeen di gis feu bi rouge mu ne kenn demal feu bi wert mu ne ko taxawal feu bi war a doon ralentir mu ne ko jàllal wala mu ne ko taxawal loolu mooy nit yàlla yi dañuy dem ba jamono day lëj goo xam ne moom sunu borom da koy xam mu tànn kenn ne ko demal lijjanti askanu lislaam lijjanti boobee nag da koy wax nañ ko war a lijjanti su boobaa nag la muy def bu jubut ci sa xel jubut ci sa xol yaa ko xamut ay misaal naa leen ko ci lii képp ku gendarme yi ne jàllal nga ne ko feu bi dafa rouge du ma dem ah feu bi verte mu téye la nga ne ko daa verte damay dem loolu la mu jur des na ko xam kon te it sunu borom moo sañ a wax ne in huwa illa abdun an'amna alayhi fekk kum cëral ba noppi daldi ne
du kenn sama jaam rek moo sañ a waxit wa ma muhammadun illa rasulun muhammad li ngeen koy réyal lépp sama yonent rek la loolu màggaayu yàllaa tax waaye noonu muhammad fan teg yàlla lan ko teg jaamam yi nga xam ne moom sunu borom da leen a may ay may ci àddina it nit te nun sëñ Tuubaa di ci sunub cër fanu teg yonent bi teg fa yàlla fa lan ko teg beneen cër bu am ci àddina it nangu nan ko te yéene nan ko borom. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki réew mi bokki àddina ñi ngi leen di nuyu te di leen gërëm di leen sant ci turu Serigne Saliou Mbacké suñu ma ko mayee ma tàmbalee ko ci sunu bokki njiiti diine yi nga xam ne danoo bokk ak ñoom mbir mi te waxtu wu nekk ñu di fi toggoo ay coono di ñëw di fi am ay fan te lañ fa bàyyi mooy li ñu fiy fekk si kon nag loolu cant gi mu yayoo maa ngi leen di sargal ci ni Serigne Touba waxoon ci weeru koor di ko ndokkeel ne ko ahlan wa sahlan yow weeru koor kon yéen ñii ak seen xarkanam yu leer yi ci leerug yàlla tabaraka wa taala yéen ñi ngi leen di ndokkeel ci bayit boobu foofu it dana ma may ma wax tuuti ci tariqa benn bu wuteeg moroom ma ci li lislaam wax amul aji makka julli yi juróom azaka koor ak shahadatu an la ilaha illa allah ana lu ci nekk mooy toolub yàlla bi dafa yaatu am béréb yoo xam ne ay jànj la di kekk am béréb yoo xam ne dafa nooy nitug yàlla ku ne nag fa la yàlla yebal dalay jox jumtuwaay yu xeetoog loola loolu moo tudd tariq loolu it mooy parti politique ci àddina citoyen mooy jullit militant mooy talib yaakaar naa ne benn parti bu wuuteeg morom ma ci constitution réew ma amul wala frontière réew ma wala drapeau réew ma wala hymne national bu réew ma xanaa kay kenn ku ne danga naan sama janax nii laa ko mën a toje di toj sa janax ca nanga ko xame kon nag loolu rekk moo am nu sant yàlla nag bi nga xamee ne noonu diine lislaam ji nu yàlla jox bu nu ko bëggoon a soppi ngir ay tarixa du nu ko mën ndax daf koo aar lislaam mooy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah te bu ngeen ko seetloo baat bu guddee noonu te benn tomb amu ko foofu nga koy gisee wax bu ma tee ñaari bar rek tomb ya bari ca su boobaa day nangu soppi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in li tax tomb ñëw ci arab dafa am ku ko doon jàng ne ataaka bi abdin wa ataaka bi sab'in ñu ne lii buñ ci sakkut pexe alxuraan ji dana yàqu waaye laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah benn tomb amu ci moo tax lislaam kenn du ko soppi kenn du ko waragi kenn du ko fabit di ko méngaleeg la nga xam ne yow yaa bëgg mu doxe noonu yàlla du ko nangu ndax boo tombee ci kaw ñu ne la dindil amul tomb boo daggee ak alif ñu ne la delloo ci la dëkk te jullit bëgg na ñàkk solo moo la koy wax kon nanu sant yàlla bu baax ci loolu ma dikk ci délégation bi nga xam ne moom la nguuru Sénégal yebal te ministre de l'intérieur jiite ko président de la république yebal ko mu wax kàddu yi mu wax jëme ko ci sëriñ bi jëme ko ci bokk yi jëme ko ci yoon wi ni nga ma ko waxee ni la ko koy jottalee te ci biir loolu comme ginnaaw yaa ko fi taxawal ñi nga xam ne ñoo fi nekk représenté yeneen i parti yeneen i mboolooy àddina ak corps diplomatique bi nga xam ne moo nekk fii te bàyyi ko ci réew yu bari noo ngi jaarale ci yow itam ndokkeel yi leen di sëriñ bi di ndokkeel na nga leen ko jottali yéen mbokki taalibe yi def ngeen li ngeen war a def sëriñ Tuubaa woote na ngeen wuy si ba tax na li yàlla digge ci ñu woola nga wuy si da ngeen ko gis ma bëgg rek fàttali leen tuuti
waxtu wu ngeen xewlee mboolem ñi ngeen bokkal lislaam dañuy ñëw ma bëgg nag ngeen bàyyi xel loolu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax yàgg na ko wax waaye xaj gi mu mujj a def da ko caa baamu ñetti yoon mu ne lu nay ab jullit araam na ci bépp jullit deretam alalam ab deram deretam alalam ab deram loolu nag ku ko sàmm ci sa mbokkum jullit dara daa desetut ci loo ko mën a sàmm bu kenn tudd nit ngeen di ca teg dara ndax looloo tudd yàqub der bu kenn jekku alali moroomam wala mu man ko aaral mu bañ koo def tuur deret nag Sëriñ Tuubaa dane waxuma la ko bokk ci man di tuur deret waaye rey yiy lore ni ki jiit ak jaan bokkul ci sama mbir Sëriñ Tuubaa moomu nag dafa wax ne lu ma waay jàppi lu dul xadimu rasulillah ak ndoxa la ko yóbbe te ku yaakaar ne da nga liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne ni ma koy liggéeyale loolu yi doom mu ne liggéeyal naa ko loo xam ne ma nga ca rawdatu ba ci madinatul munawwara te yowmal qiyamati lañ koy xam mu ne dama liggéeyal ñi nga xam ne ñoo fi yoroon ni ngir bañ gërëm cheikh abdul qadir jilaani làq naa ngërëmam abul hasan azazali làq naa ngërëmam a cheikh abul abbas ahmad atijani làq naa ngërëmam radiya anni alxulafau al arbaa xustu rida almuqarrabin almutbaa dama ko fàtte woon mu ne xulafaa ul arbaati yëpp gërëm nañ ko ña topp ci ñoom te jege yàlla ñëpp it laq naa seeni ngërëm mu teg sa ne ba tax nag koo xam ne neexuma la sama mbir neexu la man sama mbir neex na yàlla neex yonent bi neex nit yàlla yëpp te loola doy na moom ministre bi wax na fi léegi lu doy kibaan rapport boobu mi ngi nekk le 25 octobre 1915 Antoine moomu wax na ca lu bari ci yëm Serigne Touba dama lay dëggalal rek nee na booy wax ak moom doo ko mën a yey ndax loo wax mu teg ci dara école bi ngeen di romb ci Ngaabu tubaab yi ñoo ne woon sëñ Touba dañ ko fiy def te yaay wut ña cay jàng te da ngay fay kay jàngale te yaa koy sàkket mbaa nga tabax sëñ bi nangu waaye ku dem doo jàng mooy wax nee na ñu ne ko yaa ngi leen di yabal waaye du njàng sëñ Tuubaa dema nee na mu ne ko yabal leen ñu jàng laa man waaye duma leen gàccim njàng ne ko ndax yow ku la gawoon ci jàng wolof dana la neex na nga ko xool da nga ko ci gis nee na ñu ne nañ ci sàkk pexe ñu wut benn tubaab bu tudd Fatina Touré yabal ko Ngaabu mu di fa jàngale waaye amu fa lu mat weer jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ne ko dama bëgg tudd saw tur ñu tudde ko Ahmadou Bamba Mbakke wax na ne mas naa invité Sëriñ Tuubaa Jurbel da nga ko ca gis mu ñëw mu ne ko man tey doyewuma la service danoo baaxoo bu nu amee xarit di ko woo ngan ma bëgg nga wax ma loo bëgg Sëriñ Tuubaa ne ko defaral ma café waaye ci sama kanam nga koy tàngale nee na fekk baayam donne na ci maamam benn cafetière boo xam ne guerre bi amoon diggante France ak Russie bañ fa demee ca lañ ko jëlee moom ko denc ko nee na keroog laa ko mës a génne tàngalal ko ci café mu ne ma des na ma ne ko mu ne ma suukaru su bekk sama borom daf ma ko tere tel si nga may wutal mu yónni booyam ca marché Njaareem mu wër gisu ko mu ne ko kon jox ma café guñ suukarut gi ma naan ko Sëñ Tuubaa naan café guñ suukarut gi ba noppi teg ca leneen ne ko kopp bii ma naanee denc ko te bu ci keneen naanati mu def mu baare wax ne dafa mel ne moom dafa xam boppam ndax ni ñu koy wormaale ni lay wormaale boppam moo tax na ngeen xam li ngeen am te dafa am lu bon ci nit mooy complexe
ñaara ci am bu audib ak bu furwed bii da lay yëgloo sa bopp ba nga defee ne yaa gën ñépp amul njariñ bii xeeb loola sa bopp ba nga defee ne ku jóg gën la loolu it bu mu nu dal màggalu Tuuba gii nu nekk yaakaar naa ne ambassadeur u Brésil mi ngi fi waxtu wi nga xamee ne yéen a ngi dundal seen màggal jàng alxuraan joxe ñam tudd yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom it ca lam doone seeni aada ña ngay def lu tudd carnaval de Rio de Janeiro te li ci kiimaanu mooy bu ñu koy def état ba day mobiliser moyens yëpp te li ci gën a metti mooy dañuy dox ñoom mobile du ñu leen fekk ci kër du taxaw benn bërëb ambulance yi day dox wote ndox yi day dox secours yi day dox loolu lu doy kiimaan la te ay fan lay doon ñu topp leen ba wóor na ne àggal nañ ci la ñuy def moo tax sunu borom ni wala tahinu fi ibtigaai alqawmi in takunu taalamuuna fa innahum yaalamuuna kama taalamuun wa tarjuuna min allahi ma la yarjuun ñépp ay sonn ni ngeen di sonn yéen jullit ñi te yéen a ngi yaakaar ci li ngeen may sonnal loo xam ne ñoom yaakaaruñ ko ci Sëriñ Tuubaa mi ngeen tuddee sëriñ bu mag bu ngeen demee ca sud-est asiatique am na fa pàkkub suuf bu tudd Tibet xaw a niroog Tuuba ci tur am fa dëkk bu ñuy màggal bu tudd Dharam Sala niroog Daaru Salaam ka ko jiite ñu di ko wax Dalai Lama lim tekk ci Chine mooy sëriñ bu mag bi bu leen xeeb seen bopp da ngeen ciy jàpp te bañ a xeeb keneen mbirum yàlla nag dafa nanguwul bu la xasee yëkkati yàlla du nangu kenn bokkati la bu ngeen ko seetloo bu ngeen jógee Ndakaaru ñëw ba Njaareem tableau bi wane fi ñuy jëm bindu Touba Mbakke la bind waaye kenn jëmul Mbakke Touba lañ jëm kiy joxe météo du figuré ci biir carte bi Touba te ginnaaw Touba waxuma njàmbat de damay leeral mbirum yàlla nim daf dul nangu bu la joxee cër dalay yoral boppam ndax bu keneen jàppee mu wàcc ak moom du ngeen ci gis Touba Linguère Fatick yooyu ngeen di gis te fii ci bu dee population 2 millions ak nangam ñoo fi ne Seydina Moussa ba ko Firawna meree daf ne l'obélisque biñ ko tuddee woon monument yi ñu doon bind ay turam nañ ko effacé te génn ko dëkk bi waaye xam nga lu ko ci yàlla fayee suuf sépp wa awrasa allahu Moussa wa li qawmihi al arda mashariqa al ardi wa magharibaha loolu la ko ci yàlla fayee xeetam bi ci ñi gën a tedd lañ bokk Firawna kenn gisatul mbokkam Sëriñ Tuubaa da ngeen koy jox cëram yéen taalibe yi da ngeen di nangoo niru li ngeen doon jébbalu gi gën a rëy ci li ñuy wax ci murit sunu borom daf ko wax ci alxuraan ndaxte jébbalu mooy maa ngi nii ni ab malade di def docteur rek la ni ab élève di def ka koy jàngal rek la ni ab liir di def ndeyam ji ko jur la bàyyi ko mu defar ko loolu la waaye jaam kenn ko am mu yàlla waaye fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima loolu la alquran wax yàlla dafa giñ ne maa ngi giñ ci sama màgg man yàlla ne yow Muhammad ak lu ñu la mën a wax li ñuy wax du dëgg li fekk dikkuñu ne la jébbalu nañ ci yow bàyyi nañ la ak sunu bopp looloo tax Sëñ Tuubaa digle jébbatu lii ñu tuddee sujjóot doonu ko foon loxo la tudd waaye même bu tuddoon sujjóot yàlla bi mu bindee aadama def ne nañ ci sujjóot ñëpp sujjóot ci Seydina Yuusufa dafa gént fukki biddéew ak benn di sujjóot ci moom weer wi ak jant bi di sujjóot ci moom lu gudd la waaye fa mujj dafa am ba bokkam yépp dajee ndeyam ak baayam mu teg leen ci kaw lal bi toog dend ak ñoom fukki doomi baayam yaag benn tàmbali di sujjóot ndeyam ak baayam it jóg di sujjóot kon xanaa koo bokkal ñu di yonent bu kenn waroon a bañ a sujjóot ci keneen ñooñu duñ ko def ndey ak baay it ñoo gën a màgg ci àddina dañoo jóg moo tax
mu daal di mel ne ahada achara kawkaban mooy fukki doomi baayam yi ak benn wa shamsa wal qamara mooy ñaari abo ñaari waajuram loolu yépp dafay mat di leeral tariqa ak yi nuy def fii jëkkut ci nun li jëkk am gannaaw yonent bi ci ngir mooy abi xanifata te juróom-ñetti fukki at gannaaw yonent gannaaw hijra ci la ko sose Malik ibnu Anas gannaaw juróom-ñeent fukki at ak ñett Shafii gannaaw téeméeri at ak juróom fukk Ibnu Hanbal gannaaw téeméeri at ak ñeent fukk ak juróom benn xadis yi ñuy dajale Ibnu Ishaq moo jàngal Ibnu Hisham siira te siira yi ñuy jàng ci Sénégal yépp Ibnu Hisham moo ko def te kooku moom itam gannaaw yonent bi am na téeméeri at soog a feeñ bi yëf yi daataa dox dëgg mooy as-Siqti wal Junayd Siqti mooy nijaay Junayd Iraq la ñu nekk seen ñaari bàmmeel yi dañoo dend ñoom ñoo leeral sharia ba xam ne shariatu dafay ànd ak xaqiqatu shariatu kese mooy sakket wu amuti xer xaqiqatu mooy xeri kese yu amul sakket waaye lu bon bon xer dana taxaw moom bu amul sakket sakket nag bu amul xer dadul taxaw waaye nag dañ leen di boole ñu dikk ci Sëriñ Saaliw ñi nga xam ne nag ñooy bokki jullit yi bokki wëlëre yi dama leen di sant ndax nañ war a mel nañ ni ndax dañoo wax ne koo yilifut ku ne sa nawle la kon nawloonte lan seq ak ñoom te nawloo nañu sëñ Saaliw te jàpp nañ ko waaye nun ñi mu yilif nag dafa am nun war a jëflante ak moom ma di leen xamal ni nit la ñuy màggal ci moom doo ko xool gis ko dëmm yi ngeen baal ma ak dëmm yi kenn du xoolub dëmm xam ne kii dëmm la daane ci biir te kenn xamul lu mu sawa yi nekk ci Houston ci Cap Canaveral lañ xam bay dem ci weer wi kenn du leen xool xam ko te ma nga ca ñoom ñuy dem ci weer waa ki ñëw kon sëñ Saalihu nooyaay bi woyof bi yërmande ji bu ñu ko topp nañoo am fuñ ko yem nañoo am fuñ ko yem ndaxte sunu borom dane wa man yataadda xudud allahi fa ulaika hum zalimun te kenn ku ne it war ngaa natt sa bopp ci mbir mu ne ndax sunu borom sax bokkaale bi mu ko teree dafa wax ne maa ngi leen di leeral li tax ma bañ ku ma bokkaale te ci yéen laa koy misaal ndax nangu ngeen li ma leen may ciy soxna ak i alal ak i oto ngeen ñëw fekk kenn di ko jëfandikoo ni ngeen ko daa jëfandikoo noonu ngeen ko bañee ni laa bañe mayit sama nguur gi ku ko bokkaaleeg man kenn ku ne na seet boppam nam bëggee ku ko aar nam bëggee ku ko may jàmm nam bëggee ku ko bàyyeeg boppam mu xaaxtandiku ñoo xam ne daa waxut waaye bëgg na ko te kat wolof dane bukki bëtt bunt bant bënn bëtam jataay bi nag jataayu ma avocat ndax ku ma tànn ci ñoom ne ko ñëwal défendre moom mu bañ ñoo ma tuumaal nee nañ dama waxtaanul ci bisu sëñ Abdul Xaadir tuuma nag nangu naa ko dañoo wax ne al muttaham bari maa lam tasbutati tuuma walakin waaye man saxal na dañ tuumaalee set nga li fekk tuuma ji di sax waaye tuuma ji moom jili ñang mii na génnut ci ñi ma tuumaale mooy dajale te fu mu toll naan leen gisaguma bis bi moom mooy taal sawara wi jili am jili melut noonu sëñ Abdul Qadir su fekkee yeex naa ko tuddit yeexuk màggal la sallallahu alayhi wa sallam moom lañ mujje yónni ci yonent yi waaye moo ci gën kon mujje taxut kooku yées waa kër sëñ Tuubaa ñëpp benn lañu ndax kenn ku ci nekk ab ciir nga ci sëñ Tuubaa kii nopp la kii bët la kii loxo la kii tànk la bu ñu àndandoo nag di jëmmi sëriñ bi it tur yim daa tuddee ay doomam ay dëkkam ay xasidaam mi ngi aju ci fab tolluwaayam toll ci diggam ak yàlla ca yooyu jamono bu biyee
bu fekkee ne ci xudsiyatu la sunu borom jëflanteeg moom bu fa tolloo léppam abdul quddus lay tudd daarul quddusi abdul quddusi mawaahibul quddusi ba mu tolloo ci kàttanug sunu borom gi nga xam ne nag da ko séddale muy ñett qaadiru muqtadiru moo tax mu ne qudratu qadirin muqtadir tajuudu lii bi minanin qad tabtadir da loolu xajul ci àddina sëñ Abdou Qadir nag mooy kattan gi nga xam ne sunu borom daf ko seral bañ man koo jëfandikoo mooy alqadiru waaye qadiru néew na lu ngeen di dégg ñu naan Abdul Qadiri néew na lu ngeen dégg Abdul Muqtadir ndax ku ci ne dafa làmboo ci loo xam ne jëfandikoo ko ci jàmm day jafe borom buy mbugal yéefar yi muqtadir lay tudd sunu borom buy fob ay ngelaw wala ay balaa wala di ci nattu ay jullit qadiru lay tudd waaye buy terale nag ak a bégle qadiru lay tudd moo tax Sëriñ Tuubaa tuddee sunu waajur bi Abdul Qadiri loolu it feeñ na ci moom ndax ni nga xam ne alqadiru mooy lu ñu seral ba mu sedd yem ci loxo ñu mën koo jëfandikoo moo taxoon ci lislaam it dafa tànnoon lenn lu ne mu diggu doomu ci daawut teengal mbir ba mu ëpp waaye it daawut nangu dara ci woyofal waxtaanam yu ne it li ci ëpp da nga dégg ci arab la koy wax waaye danaan bi dooni tafritin aw ifratin tafrit mooy ëppal wala nga yéesal loolu bu amee dafay yàq te Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne bul ëppal bul yéesal taxawal ci digg bi te kii te loolu moo tudd loo xam ne day nekk ci digg bi looloo tax Sëriñ Abdul Qadir mën a jëflanteeg ñëpp mën a ëmb lépp mën a dékku lépp boo ko seetloo it Sëriñ Tuubaa dafa dugg ci biiram ndax fekk ko mu yoru téereb xam-xam di yër man mësuma koo def mësuma koo fekk mu tiim téereb xasida di ko jàng waaw mësuma koo gis waaye fekk na li mu ëmb ci xam-xam ak ni mu amee ni mu ko jegee loolu kon xam-xam la bu ko bàyyi ko ci sëñ te bàyyiwu dara dafa am bis kenn sëñ Abdou Lahad ma di ko toppatoo ñam wi nag ci man mu mel ne xaw naa ëpp tuuti xorom ma ne ko mbaa xorom si ëppul mu ne ma xorom déglul ma wax la ci tuuti xorom booy lekk sa xel dem ci xorom rek togg gi baaxul ndax bu ci sa xel demee mooy xorom si daa yées wala xorom si daa ëpp xam mu dikkati ne ci tafrit loolu nga xam ne day bëgg lépp tege ci yoon dafa ma ne xorom bu ci sa xel demee rek togg gi baaxul waaw da ngaa war a lekk waaw da nga ko war a fàtt lu lépp da koo jege mas na maa wax it ne ma ci laa xamee ne kon moom du yër xasida du jàng xasida day ak xasida la moom ci boppam ndax ni mu xamee xasida bu xasida rek ni mën a xamee boppam ak sëñ Tuubaa mi ko def mu ne ma dañoo wax ne noonu doomu aadama ñeent la bakkan ak iblis ak àddina ak bànneex mu ne ma ñeenti noonu yooyu ñett yi danañ doon ab xarit mu ne ma bakkan buñ ne nit daa topp bakkanam looloo bon waaye bu la sa bakkan toppee baax na bànneex it mu ne mooy bànneex boo xam ne daf laa not waaye boo notee bànneex baax na mu ne àddina it mooy nga yem ci defe ne moo la tax a jóg waaye boo fobee sa àddina faggule ko sa àllaaxira kon sa àddina baax na mu ne noon bi nga xam ne du baax mukk nag mooy iblis mu daal li ma ne looloo tax sëñ Tuubaa wax ci jaawaratu ni malaktu nafsiya kon bakkan baax na ndax sëñ Tuubaa nee na moom boppam waaye def ne wa saxtu layen iblis moom na ma sori nee na it sama àddina jël naa ko def ko ab yóbbal kon àddina am baax na li la xawaa it kon mu ne bànneexam da koo topp waaye toppul bànneexam loolu ñi jàng ba ne ar
ak ñi ki lu jege noonu amee noonu jariñ jafe na. jëmm la woon nit joo xam ne sëriñ bi dafa sotti dafa ni mu sotti koo ci saayiram ba boo ko gisee saxel dem ci sëñ Touba ni la sotti koo it ci xolam ni la sotti koo ci jëmmam ni la soppi koo ci yéeréem ni la soppi koo ci bérébam léppam sëñ Touba la. te itam li gën a rëy ci lislaam mooy nga nekk imam ndax lislaam du nguur bañ naan la buur du société it bañ naan la yaa ko yilif du mbootaay it bañ naan yaa jiitu bureau bi lislaam diine la joo xam ne sunu borom moo ko yoral boppam te li gën a rëy ci lu ñuy def nit ci lislaam mooy mu nekk imam te turoowu miinoon nañ ko ci waaw ba tax na kon ci ne ab cëram ci yàlla benn mënu koo féete kaw te imaamatu googu it dafa mel ne bu ma nee ñëpp nangul nañ ko ci lislaam ci Sénégal duma juum waaw ku ko nangulul nag sañ nga ko bañ a nangul waaye ñi ko nangul ñoo ëpp waaw kon sëriñ Abdul Qadir royukaay la ci ñëpp ci murit yëpp ci jullit ñëpp waaye nag nun ñi mu meññ nag noo war a jëkkat royukaay ci moom ba noppi ñu royaat ci noonu loola nag buñ ko bëggee def moo di dañuy nekk benn fi mu tegoon waa kër sëñ Tuubaa ñi ni ñu defante noonu ñëpp gis nañ ko te it ay nit bu ñu bokkee loo xam ne dafa doy sëkk ba noppi xat ndax ñaari junni bu ko ay nit bokkee ñu ne nañ ko séddoo ñu ne nañ ko dagg bu dee fukki nit ñu ne nañ ko dagg fukki morso kenn ku ci ne bu jaayee du jar waaw dee su séddoo luñ bokk dañuy bokk luñ bokk ko sàmm ak bokkoo nag sëñ Tuubaa wax na ni muy demee daf ne li gën a jafe ci àddina wal axu xaqan wal xalilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa mbokk dëgg mooy li gën a jafe mu ne mbokk mooy koo gestoo gis ko mbokk mooy koo xam ne waxtu wu ne day lor boppam ngir nga jariñu yow mbokk mooy koo xam ne bu la àddina tasaaree day lal mbalaanam dajalewaat la takk la ba nga diw say sëñ Tuubaa ne loolu ñi fi jëkkoon loolu lañu wax sëñ Tuubaa ne dolli naa ci man nag ne mbokk mooy koo xam ne da lay nëbbal say ñaawteef ndax bëgg ñu yëkkati la kon fun gestoo nañuy gisante nañuy gàddu sun lori moroom bu nu àddina tasaareetee nañuy formorse yi di ko dajale nañuy nëbbantey ñaawteef ngir nu yokk loolu it njariñ la loo xam ne war nañ koo jariñoo yéen nag sëñ Sidi awma lu ma leen fay duy ragalante gannaaw de ni ñuy def ci yi déedéet li ma jëkk a wax nim ñore ni la lii may bëgg a wax ñore sama kër ña ko gën a noote ci man sëñ Tuubaa mooy waa kër sëñ Abdou Khadir kon nag loolu man danaa ci sant danaa ci bég danaa ci siggi itam yàlla na nu yàlla dimbali yàlla na nu sëñ Tuubaa téyel boppam bim nuy boole ci boppam moom la neex ndax loolu kenn mënu koo fexe kon lam bëggoon nu doon ko ci moom moo koy xam buñ ko xam sax noonu loola nag yàlla na nu dimbali ba dara bu mu tee lam bëgg ci nun mu def ko waaw ak lu mu doon nag te it fu mbiram ndegam dañoo jàpp ne mbiram xaj na ñi ngi luy yem fii ak luy yem fii yàlla nañ fa yem noonu bu boobaa yàlla bu nu weesu lenn ci sëñ Tuubaa looloo gën a wóor waaye nag mbirum sëñ Tuubaa de ku ko wutalub ab yow doo ko fekke waaw bu dee am fu yow ma ko wax yow doo waaw loolooy li am
yàlla na nu yàlla dimbali yàlla na nu yàlla taxaw yaakaar naa ne it tuuma ji ginnaaw sax na te nangu naa ko te awma benn avocat waaye nag ma jéem rek waaw ñu ngi sant bu baax a baax a baax